Salaamaaleykum. Togg yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey jii indil leen tey benn pastel. Tey pastel laay indi, pastel boo xam ne viande hachée lay doon. Ñu def si vermicelle chinoise, dina am carotte râpée. Waaw, doon pastel bu neex, bu saf, soo togg soos bu neex def ko si biir. Ngi noonu ñu daal di commencé recette bi ci bismillahi rahmaani rahim. Waa léegi nag gis nga, soxla naa 1 kilo, 1 kilo de farine moo nekk nii. Muy farine pâtissière bi moo nekk noonu. Dina am benn kuddu sucre bu mag, genwaalu kuddu xorom bu ndaw. Waaw, kuddu bu ndaw bi, genwaalu kuddu xorom. Dina am ñaari nen. Pour sauce bi dina am vermicelle chinoise, dina am carotte râpée. Def ci tuuti poivron bu ñuy dagat en dé. Dina am nokos royal, gis nga, moo nekk noonu. Dina am viande hachée, njëgu genwa liber, 250 grammes, moo nekk nii. Pour pâte bi, dinaa soxla 400 millilitres d'eau, bi ndox mi dafa dañ ko ndugal ba mu ndugg, mu bañ tàng trop nag, day ndugg rek. 400 millilitres, dinaa leen wan léegi, noo xam ne boo amee verre café yi sax, nooy def ba natt 400 millilitres. Waaw, dina am poobar, vinaigre, moutarde pour sauce bi. Waaw, yépp a ngi noonu daal. Ñu daal di commencé recette bi ci bismillahi rahmaani rahim. Waa léegi gis nga, damay daal di commencé ñëw defar mélange bi. Kii dama ko fàtte woon, beurre bi 150 grammes beurre la. Waaw, 150 grammes beurre moo nekk noonu. Waa léegi ndox bi ma leen doon wan mi ngi nii. Waa, gis nga kii bi, verre bi, xam nga verre café yi la, mais da nga ciy def ndox ba mu yem fii. Nga natt ko ñaari yoon, moom mooy nekk 400 millilitres yi. Boo ci amee ñaari verre yoo xam ne du fees dell day yem fii, bu feesee dell ñaari 500 millilitres lay doon. Léegi nag da nga koy duy ba mu yem nii rek, baax na. Boo ko amul nga natt ci pot yi, yii nattee rek mi ngi si marché bi, macha allah. Waa léegi gis nga, damay daal di def ci ñaari levure chimique yi. Ñaari paquet yi lay njëkkee. Daal di ci def xorom bi, def ci benn kuddu bu mag xorom kii sucre ak genwaalu kuddu xorom. Daal di mélanger nii, mélanger ba mu masse. Yëpp masse, daal di def ndox bi ak nen beeg yooyu ak defar pat bi. Léegi mélanger naa yépp ba pare. Li may def mooy damay daal di jël ndox bi daal di ko sotti ci digg bi, daal di ci def beurre bi. Beurre bi ma seeyal la, moo nekk noonu. Daal di xaw mélanger tuuti, ndànk-ndànk. Mélanger ndànk-ndànk. Léegi ma daal di ci def ñaari nen yi mu nekk nii. Daal di continuer mélange bi. Mélange bi nag lay continuer ba mu nekk pat bu wow. Waa léegi gis nga, teg naa kuddu bi. Léegi foog nga jël loxo bi, raxasu ba set rek, daal di defar sa pat. Pat moom loxo moo ci aay. Ngi nii ñu ngay jël di tourné, di bës pat bi nii ba mu nekk benn pat bu xaw nooy tuuti, du wow torop torop torop. Hop, ngay def di masale rek. Waa léegi gis nga, travaillé naa pat bi ba mu masé. Waaw, léegi li may def nag mooy bàyyi ko mu reposé. Man maa ngi ko defar le matin, léegi damay bàyyi ba le soir. Daal di ñëw nag daal di dër fataaya bi, kii bi, pastel bi. Daal di togg sos farci bi nekk si biir. Ñu daal di lakk pastel yi. Koy bàyyi mu reposé bu baax. Mën nga ko def tamit nga bàyyi 30 minutes rek nga lakk. Mais man am naa temps, dama koy bàyyi mu gën a reposé. Ko defee soo koy travaillé, soo koy togg itam day yomb. Parce que pat bi dafa reposé bu baax.
légui gis nga mour na pat bi légui damay bay jël sama ben torchon rek mour ci da di ko tek ni ci kanam légui nak ma préparer ñu togg sauce bi gis nga tag na ay macédoine carotte da di def poivron rouge vert tutti cani sofia ci rof la buma debbon awma persi motax tay mom dem ma marché aw mo won persik motax ma jël ko moutarde vinaigre soplé bangi dama ko haché ci hachoir bi bu sew mom ak dessetu poivron bek ki bi bu dessone rouge bek vert bi a persi ki bangi ni vermicelle chinoise bangi dama koy tag ak ciseau bi ba mu sew tay fi dem sauce resto aroma ngi nonu ki ñu kay waxate viande hachée bi quinoa liber no kas royal ak touti épice sen épice adama bi hein tay ji bu biftek bi lay jël gis nga mo nek ni mom lay jël utiliser tay ñu togg sauce bu sax man ko bo nek nak tay ji passé légui gis nga def na touti dawli ha légui dama ci def yam da ci bi la ci def légui dafa xaw tay yang ini agak nah lagi kis nge wangi na gas bi lagi demi jil fi ini kudu agen wal nukus wayal dari kita tuti Sosha resto. Ini kita ini kudu mutard. Lagi ngi bax ndank ndank da dal di jël fi ben kuddu bu ndaw épice biftek def ko ci dafa guma xorom parce que dafa xaw sa xorom da di ci sanni kani sofia tuti rek bu sa kani tam nga yok sa kani mais dina ci defat tuti kani chili en poudre bi Ali ma def ci touti laurier en poudre ak thym la def nonu mu ko wal def ko ci ben pot Ali mu na pous ni bay li di ki dank nang def sople bi sauce resto descendre allez là ma def ci ci vinaigre allez ma def ci touti kani chili rek touti def poivre bi la di mélange yépp ak sople bi ni ngi génne ndoxam damay daal di jël vermicelle chinoise bi
da di ko dag ni ba mu sew ni la koy def tak ko yep ba mu sew dama si meun na ci def carotte bi meun na ci def carotte bi poivron bi mom day xat tuti bo ko safé tam day gëna ñorat ci dewlin bi gaz bi da di tag vermicel bi sanni ko ci legi ci tra la fa xaw fer ni tuti legi dama ci def tolo kaso ataya rek ben kaso ataya ndox da di ci sanni tuti rek ci vermicel ci noy légi gis nga def na ci vermicel chinoise bi mi ngi sax sax légi dama ci def tuti bo len amé persil mo gën mais man dama yi rof la ma def ko ci rek ndax persil la won persil bi nawet bi dang koy deub def ko sa rof bi dang koy deub def sa pot sinon boko tégué rek day sey légi gis nga na sanni touti forom rek sa épice bi dafa am bo xamné dafa sax épice bisteck bi dafa forom légui nak na def sama poivron dafa sauce bu neex bay ci ci poivron bi xaw lax rek ma da di fay ndax bax na ni ali ki ci sa bax na ni damay fay ndax bu mako fayé tangor wi moy xaw laxal touti poivron bi rek waru ci ñor bu mu ëpp ngok sap na sap tay fay bay ko mu sent legi légi gis nga pan bi reposé na bu baakha baax ma sha Allah gis nga koy set daf lay daldi nangul loko wax mu def ma wok ma sha Allah légui limay def nak moy daldi ñeu préparer defar na sama plan de travail ba paré rakat sama table ba mu set ma wok fof lay tek ñu daldi deug dagat yépp defar farce bi daldi saf légui gis nga tantang gogu legi limay def moy da di ko tagat ay ka parti la hasan fi bay wow ni da di jël bi wa legi gis nga ha te fat de ratna legi da di dag am tak ci mas rek ko ay ronde wa legi gis nga tegat na benen day talala ni wa legi gis nga
talalat na bi bax ni ni bax ni ni fi du deul trop tay yu mak rek fi kon pastel yu mak ko defé ngaw légui gis nga commencé na def farce bi waw ngay tek ni ci digi bi rek da di ñëwaat tekat ni ci digi bi la koy def mo mu jeex ma daal di tecc la koy def bu mu jeex da di tecc yépp wa ligi gis nga def na farce bi ba paré ci digi bi bu koy tecc nak da koy tecc ci gudday bi ni ci la pastel bi di gëna rafet wa mu melni lune ni dafa rafet nga da di jël sa ki da di ko fourchette da di ko tecc ni mu rafet daal di tek ni aleki gis nga mangi tek defar farce bi batay ngok légi nak ma daadi tej légi nak gis nga ma daadi tejat ha tej bi toujours ci gudday bi rek ngok ni lay def daadi tej yeb suma paré so nga def fourchette bi ha so tay tej nak da ngay yeur sa loxo xaw pousse touti farce bi légi ni lay def ma défé yépp ni ba paré ma soko jël ki bi nak fourchette bi da di ko rafetal fourchette bi dang koy sof touti ci farine bu ko défé du collé wok dang koy yékati facilement dang wok ma da di melni rafet ba de machallah legui gis nga yep paré na legui limay def moy dadi yeggali li ci dess barétul ñu dadi saf legui gis nga defar na fataay bi yep ba paré wa legui nak safa ci dess mu gokk déssé na sax li gis nga sauce pa ngi saf sa surtout carotte nak ñi saf touti vinaigre neex ba dé def leen ko ci neex la ini gis nga sepina yi ak may ñew da di defat da di safat ay ñu gas bi ak ko ko du di top ko mu ñor ali gi gis nga sepina yi yep legi bi tamang kay sepi ñor nañ légi gis nga bokoy dugalé bo défé fataay yi budé dafa am yu ubbéku da ngay jël touti ndox rek nga raaya laal ko ni ci bor yi xaw ko tap tapal ni boko défé rek mu kolé wat waaw parce que yeen say ko tej fataay ba paré pastel bi dugal ko ci biir mu ubbéku bu benn ubbéko rek jël touti ndox nga def ko ci chatu fataay bi
tap tapal ko ci rebord bi yeb tegaat ci fourchette bi soko def bay ko tuti ñu gëna doore ah sen pastel parena ma defar len nak tuti sauce verte bo xamne ci nokkas bi la jël def sama moutarde poivre vinaigre hein mariner ko nonu ba mu neex dafa neex ci fataay ci pastel mom la len indil defal len ko nonu ci côté bi fataay ba ngi ni neex na pat bi farce bi neexna pat bi noy na nepp waaw legui kay limay def sax moy ma dag ben demonstration waaw ndax te bo defare dara ba pare da nga wara dag ñu xol li ci bir ma ngok safna sa neexna bo jele nak touti sauce vert ma len koy jox yeen yeb bayiwuma kenn diko may ñi nga xamne duñu bëgg pastel ma ngi len koy may ñom ñepp